maa ngi leen di nuyu ku nekk seen turam ak santam. Gis ngeen vidéo bi vidéo bi mu leen a waaj a wan nii c'était en 2018 pour nafiq yi di wax ne xeex bi intérêt Ousmane Sonko la maanaam Ousmane Sonko day xeex day wax jeunesse bi ñu génn xeex ngir intérêt am ñu déglu vidéo bi. tiens suñu solidarité ci ak président Khalifa Sall mais monsieur le maire Khalifa Sall te di lancer un appel aussi à tous les Sénégalais parce que lii ñuy seetaan bis bu sottee ci Macky Sall dinañ fi duma Sénégalais yi bëccëg mbir kam te kenn du am ku la ko jooyal bu nit jógee wax te réew mi rek tax mu wax lu mel ni magistrat bi wax barki démb bu ko peuple bi seetaan ndax ñoom lan la ñu bëgg ñu dem ba kenn amatul sañ-sañu wax opposition dootul am ci réew mi te loolu mënu koo am. Voilà lii nii c'était en 2018 bi mu kaa wax di jàppale Khalifa Sall pour nit ñi bañ ko seetaan parce que boobu ñu ngi ko waroon ñu ngi ko bëggoon a éliminer pour mu bañ a bokk ci élection 2019 bi ñu déglu lu mu wax 2023. lii ñuy seetaan nii ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko parce que menn moom moo ko jaaxal boobu ba léegi jàkkaarloo moom ci xeex bu jafe. wallahi azim gis ngeen ni yàlla di àttee donc yéen ñi nga xamante ne man dama leen jàppe comme ay nafiq toog sa plateau télé wala dem ci rajo fay ay influenceur ñu di leen waxal Ousmane Sonko waaw waroo taxaw fi naan nañu fipp nañu bañ nañu résister te résistance boobu moo amoon 2011 résistance boobu. On n'est pas content du présent. Voilà. Et nous mettrons tout nos moyens. Voilà. Nous avons une constitution que nous avons votée en 2001 dans laquelle, pour éviter les dictatures, tous les Sénégalais ont dit qu'il faut limiter le nombre de mandats. yéen a ngi gis yéen a gisal seen bopp tey président moo woto dialogue ñu la pour ñu waxtaane li jëm ci troisième mandat lan la ñoo waxtaane ci troisième mandat cependant Ousmane Sonko yéen a ngi ko boole ko fële ndeysaan ngeen ñëw def seen dialogue li ma ko waxoon sama vidéo bu weesu bi wallahi azim li ngeen nar billahi du sotti te du ngeen ci am ndam ma waxaat ka tey du ngeen ci am ndam xawma dialogue xawma